tey incha allah dañuy continuer ci ihsaan wax min sifatil muhsinin ay melokaan yoo xam ni ku ko melowoo bokk nga ci way rafetal yi lépp rek alquran dañu koy wax incha allah bokk na ci melokaan yi way rafetal yi ci alquran ñoo xam ni dañuy bëri lu ñuy naafila guddi waaye ñoo xam ne su njël jógee dañ jot njël jotee daal leen ma di su njël jotee dañuy jóg bari lu ñuy jéggalu seen borom subhanahu wa taala waaye seen alal ji leen yàlla joxit dañ ciy sédd jaami yàlla yi ab cër ñetti jikkoo ngi noonu yoo xam ne ku ko melowoo jàppal ni bokk nga ci way rafetal yi koo xam ne bari nga looy naafila guddi koo xam ne bari nga looy wax astaghfirullah njël muy lu am solo istighfaar yi njël waaye alal ji la yàlla jox mu néew mu bari yaa ngi koy bokk ak jaamam yi yàlla ma wax a'uudu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim inna almuttaqina fi jannatin wa uyun آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يعجهون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم سارية 15 إلى 19 yàlla nee na wóor na ñu ma ragal de ñu ngi ci aljanna waaye ju am ay bëti ndox mu ne ña ngay jël xéewal yeleen seen borom sédde sababu loolu mooy parce que ñoom dañoo nekkoon di rafetal yàlla ne ñoon di nekkoon nañu di néew lu ñuy nelaw guddi waaye su jël ba saan jot dañuy wax astafurlah jóg di jégalu yàlla waaye seen alal tamit nag dañ ca doon jox cër kii laaj ak koo xam ne dafa ñàkk loolu mi ngi ci surtout Zaariyaat yi aaya fukk ak juróom ba fukk ak juróom-ñeent bokk na ci ba tey ci yi nga melokaani ñuy rafetal jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala moo xam jihaad ci sa bakkan la jël jaasi dem xeexi wala jihaad ci sa alal loolu tamit ci melokaani way rafetal yi la bokk yonent bi alayhi salaatu wa salaam ànd nag saxaaba yi ñuy dem guerre mu dem ba yàgg mu ne leen am na ay gaay yoo ne ci Madina Munawwara xur wu nu dugg nañ fa noonu bu nu dóor nañu ko ñu ne ko loolu lu ko sabab mu ne leen ngànt moo leen tënk waaye seen xol ak seen yéene yépp ñu ngi ànd ak noonu kon jihaad léeg-léeg mu doon ci bakkan waaye léeg-léeg mu doon ci alal bu mu ci mën a doon rek ci rafetal la bokk yàlla moo wax ni walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa almuhsinin Ankabut 69 yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jihaad ci man yàlla ñooñu de dinaa leen gindi teg leen ci sama yoon yu jub yi ndax wóor na ne man yàlla ñiy rafetal la àndal nga xam ne kon mujaahiduuna yooyu moo xam seen bakkan wala seen alal ay rafetalkat lañu loolu mi ngi suratul Ankabut ay juróom benn fukk ak juróom-ñeent waaye bokk na ci melokaani ñiy rafetal topp li yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi ci diine yàlla moo ñu digal ni ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen yonent bi digal def leen lu mu leen tere bàyyi leen kon góorgóorlu ngay góorgóorlu ba topp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di indi ci rafetal la bokk yàlla moo wax ni a'uudu billahi min shaytaani rajim walladi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquun lahum maa yashaa'uuna 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsiniin Zumar
33 ila 34 yàlla nee na walladi jaa bi sidq ki indi dëgg gi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen bi lay foofu ki nga xam ne indi na dëgg gi wa saddaqa bi ak ki nga xam ne dëggal na ko moom mi ko indi ak ñi ko dëggal ñépp ulaayika humul muttaquun yàlla nee na ñooñu ñooy ñi am njom ñooy ñi ma ragal lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim nee na lu ñu sopp fa seen borom rek dañu ko am zaalika jazaa'ul muhsiniin nee na loolu mooy fay woy rafetal yi te ci Zumar ay fanweer ak ñett ak fanweer ak ñeent nga xam ni kon dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ci ay ndigalam loolu tamit dundal sunnaam ci rafetal la bokk mu ne maana alladi jaa bi sidqi huwa rasul alayhi salaatu wa salaam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa saddaqa bi hum atbaahu alladina saddaquhu fi risalatihi wa saaru ala tariqihi Yonent bi moom lay wax alladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi muy ñi nga xam topp nañu ko jël dëggal li mu wax wal afwu tamit mel ihsaan mu ne ji koy jéggale ko yor na nga xam ni ci rafetal yi nga bokk yéen a ngi dégg buur bu benn dagam doon jox ñeex ma tuuru ca kawam benn buur ba mer mu daldi ko ni yàlla dee ngay tàgg ñi nga xam ne dañuy jëllale mu ne ko day jéggale mu ne ko jéggal naa la mu ne ko yàlla tam day bëgg nañuy rafetal mu ne ko goreel naa la fa tabarakallahu kon jéggale ci ihsaan la bokk yàlla ma ko wax fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbul muhsinin maida 13 yàlla nee na deel jéggal gaa yi tey jéllale seen rëcc yi ndax yàlla day sopp na wuy rafetal yi loolu muy suratul maida aaya 17 waaye li ñuy wax as-sabr muy muñ tamit ci rafetal la bokk ku ko jikko woo da nga xam ni am nga jikko bu rafet ndax yàlla moo wax ne wasbir fa inna allaha la yudii'u ajra al-muhsinin Huud 115 yàlla ni seen Ahmad sallallahu alayhi wa sallam muñal ndax man yàlla duma sànk payu ñuy rafetal xam ni kon muñ ci rafetal la bokk loolu mi ngi sotti Huud mbokk xoolal Alxuraan ni mu xemmem loo jullit yi ak rafetal ci aaya yooyu nga xam ni wax nañ ko xam nga muñ dafay laaj sacrifice maanaam ihsaan rafetal dafay laaj sacrifice léeg-léeg da ngay rafetal mu ji metti ci yow léeg-léeg sa alal ngay joxe léegi nga dimbali benn waaye fii gis ko mu koy def loolu yow mi koy moomoon yow mi ko joxe yow sa ñëw ñemee woo ko def loolu waaye léegi ngay dimbali nit moom ci boppam mu mujj teg la ca loo xamante ni si da ngay mujj rek bu dul woon defal gi la yàlla defal subhanahu wa taala dig gim la ci dig am ngërëm moom yàlla te nga xam ne ngërëm wala ridwaanun minallaahi akbar ngërëm yàlla moo gën a màgg kon doo mën a muñ tem rek nga bàyyi waaye yàlla subhanahu wa taala ci chazatam xikmaam mu fexe ba digle ci rafetal yi nga rafetal ak même buñ la becc geelee même buñ la contrôlé di la sànni xeer nga xam ne moom yàlla dee la fay te ak fayam mooy mu gërëm la woykatu arab ba dafa doon wax naan moo tax man ñaari baytu yu may dimbali koo lañu su may dimbali waaye ba mu becce ngi yàlla maat ñaari baytu yooyu laa indi teg ci sama kanam rek man koo muñ waykat ba ne ni uallimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda saa'iduhu ramani wa kama allamtuhu nazma alqawaafi falamma qaala qaafiyatan hajani mu ni maa koy jàngal sànni di ko jàngal sànni bés bu ne maa koy jàngal sànni waaye ne ba përëgam dëgëree rek man la sànni mu ni maa koy jàngal woy di ko jàngal woy di ko jàngal woy ba mu mën a woy waaye ne bés ba mu woyee woy rek man la xas ca woy maanaam nga xam pour wax la ni nit ki di nga koy dimbali
waaye su jekkee rek dal ci sa kaw la daloon góor gi ak jaan ja romb jaan ju tawta ci àll bi sonn lool mu daal di koy laptee ba indi ko këram taalal ko mu ngaañ bi di ko jaarul ci téere yu ñuy tilaawal arabiyya lañ ko defoon bi jaan ji bi ko tàngoor wi jàppee rek mu daal di commencé fuddutu bëgg a fexeel góor gi mun ko yow maa ngi lay dimbali indi la fii bëgg laa fajal sedd bi ngeen daal di jël yet woon daal toj boppu jaan mbokk yi kon yàlla subhanahu wa taala ngërëmam moom la ñu dig ci ak ci rafetal gi rafetal kon sooy rafetal lu waay def rek na ko yàlla def te yàlla tax ak loolu te mën a fekk rek yàlla moom fay la ndeysaan mas naa sama benn waay mu ne ma gént naa sunu juma ndax nangam ba ñuy fal wala ñu ma léegi te la doot ma ko bayaat wax man ko yàlla daa taxul woon mu ne ma ma ne ko bu doo yàlla taxoon buñ la fale buñ la falul bi ba yow nag loolu defal yàlla mu doo ko bàyyi nu dem tuuti mu gisaat ma ni ma sa waay la moo xoon dellu si waat naa ca jumaa ja ma ne ko jàppal yàlla tax def ma ne ko ak lu nit ñi def yow defal te yàlla tax rek yàlla moom mi ngi lay gis di la fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh